Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.